أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي علم القرآن ما لم يعلم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخوة الكرام mbokk yi ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala sant goo xam ne am na commencement waaye amul fu mu yem sant goo xam ne ñu ngi koy sant ci lépp ñu ngi naan ko alhamdulillah ala kulli xaal alhamdulillah hatta tarda alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah macha allah mbokk yi ñu bëgg a ñëw ak yéen ci benn thème boo xam ne mu ngi wax ci li nga xamante ne moom mooy laab mbokk yi rawatina sama mbokk yi soxna yi laab dafa am laab goo xam ne laabu biir la maanaam jullit dafa war a set ci biiram loo xam ne day laab ñu bëri nag si suñu mbokki soxna yi macha allah ñoom mën nañoo sangu nii rek sangu mu set daal di génn sol seeni yére tocce mu ko daal solu mais nag laab gi ci biir parfois day des loolu la ñu bëggoon ñëw rek wax ci ay quelques leeral ñu wax ne rek ci li nga xam ne moom la ñuy wax ñu ngi koy jële ci téere bi nga xam ne moom lañ naan bidaayatul mutafaqih foofu lañ ko jële ñu ñëw commencé ci li nga xam ne moom mooy buntu bi njëkk bi mu ngi wax ci li nga xam ne mooy baabul miyaa moom mooy buntu ndox yi maanaam ci aju ci lu ndox lay wax ndax suñ ne laab ñu ngi koy defee ci li nga xamante ne moom mooy ndox su fekkee ñàkk nga ndox nga defee ko ci li nga xamante ne moom mooy suuf mais en général lu ñu gën a miin moom mooy ndox ndax soo gisee moom ndox léegi comme nam doon ñàkkee ca jamono yu njëkk ya léegi moom ñàkkeetu ko rarement la ñuy utiliser li nga xamante ne moom mooy suuf kon looloo tax borom téere bi daal di njëkkee ci li nga xamante ne moom mooy ndox li nga xamante ne moom mooy ndox ci la njëkkee buntu boobu nag borom téere bi benn takk la indi ci buntu boobu léegi borom téere bi mu ngi leeral li nga xamante ne moom mooy ndox xaajam ndox dafa am ay xaaj moom la arab naan ko aqsaamul miyaahi thalathatun nee na ndox ñetti xaaj la bi ci njëkk mooy tahuur taahir najis bi ci njëkk moom mooy tahuur moom la arab naan wa huwa al baaqi ala xilqatihi suñ ne tahuur mooy ndox moo xam ne dafa laab ba pare mën a laable ndox moo xam ne maanaam ni bi nga ko xellee ci robinet bi moom dara changé wu ci wala bi nga ko jukkee ci teen bi moom dara changé wu ci loolu mooy ndox boo xam ne dafa laab te mën a laable suñ nee dafa laab te mën a laable mooy dafa laab mooy dinañ ko mën a jëfandikoo ci lekk yi ay togg ay fóot lépp suñ nee nag mën a laable mooy dinañ ci mën a jàpp suñ nee laab bi ci njëkk mooy jàpp wala dinañ ci mën a def li nga xamante ne moom mooy sangu farata wala sangu janaaba loolu yëpp dinañ ko mën a def ci loolu nga xam ne moom mooy maaul tahuur mooy ndox bu njëkk bi comme niñ ko waxee mooy ndox moo xam ne comme ni nga ko xellee ci ci robinet bi dara changé wu ci couleur bi changé wul xam nga ndox parfois couleur bi day changé ndox bi soo ko xellee ci robinet bi parfois soo ko tegee lu yàgg rek su ci am ay salti duggee couleur bi day changé moo tax soo ko defee fii sa loxo bi di nga xam ne couleur bi dafa changé wala tamit ngetu li nga xamante ne moom mooy ngetu ndox bi changé wul wala tamit li nga xamante ne moom mooy cafka ndox bi changé wul su boobaa li dañ naan ndox bu laab la te mën a laable bi ci njëkk mooy ndox boo xam ne moom laab na waaye mënta laable moom lañ naan maa'u taahir wa huwa allazi xaalatahu taahirun fa axrajahu an itlaaqihi mooy ndox boo xam ne maanaam niñ ko xellee ci robinet bi biñ ko xellee dafa am yenn yoo xam ne nag soppeeku na ci comme ni ñu waxoon bu njëkk peut-être melokaan bi soppeeku na ci wala ngat bi wala caf ko bi sotteeku na ndox boobu nag dinañ ko mën a jëfandikoo par exemple yow su fekkee danga ubbi robinet bi dékk sa siwo xale ñëw daal di ci def li nga xam ne moom mooy ndoxu omo daal di def li nga xam ne moom mooy omo wala saabu xam nga ndox moom doo ko jël daal di tuur ndox moom di nga ko mën a fóote waaye nag mënoo cee jàpp loolu tax ñoom ñu tudde ko taahir boo xam ne laab na mais nag mënta laable suñu nee laab na dinañ ci mën a jëfandikoo wala par exemple tànk nañ ndox mi te xale bi ñëw daal di ciy def sunguf yu mel noonu xam nga yooyu di nga ko mën a mooñee wala nga mën koo ñuluge ay yeneen ak yeneen loolu moo tax ñu ne ndox mi laab na waaye mënta laable moom mooy maa u taahir mooy ndox bi nga xam ne bi nga ko xellee ci robinet bi
wala bàyyi nga ko fenn bi nga ko jukkee tamit ci teen bi bàyyi nga ko fenn ba yenn ci melokaan yi changé na waaye nag li ko changé du sobe peut-être melokaan bi moo changé wala caf ko bi wala ngat gi mais nag li ko changé du sobe ndox boobu mën naa laab waaye mënta laabale beneen ndox bi ci njëkk mooy maa u najis mooy najisun wa huwa allazi xaalathu najasatun fa xayyarat ahada aw saafihi mooy ndox mi nga xam ne bi nga ko xellee ci robinet bi wala nga jukki ko teen bi maanaam ndox mi nga xam ne daal ni mu meloon ci melokaanam bi changé na loolu nag lan moo ko soppi ñu ne sobe moo ko soppi maanaam sobe dugg na ci ba lenn yi nga xam ne lenn ci ay melokaanam changé na ndox moom laa naan moom la ñuy wax naan maa u najis ndox moom du mën a laab te du mën a laabale suñu ne du mën a laab duñ ko mën a jëfandikoo ci li nga xamante ne moom mooy ay togg ak yooyu te duñ ko mën a jëfandikoo ci jàpp foofu nag borom xam-xam yi moom wute nañ fi am na ay leeral luñ ci parce que da ngay gis ndox boo xam ne quantité bi day bëri tuuti li nga xamante ne moom mooy sobe laal fi foofu am na borom xam-xam ñu ne su fekkee ndox mi dafa bëri comme ça ni bëri gu ndox rek toq sobe laal ci ñu ne mën nañ koo jëfandikoo ci li nga xamante ne moom mooy jëfandikoo ko ndax ndox mi li nga xam ne moom mooy sobe si liiwul li nga xam ne moom mooy sobe si bëriwul kon mooy loolu mooy li nga xamante ne moom moo aju woon ci li nga xamante ne moom mooy xaaju ndox moom mooy xaaju ndox yi kon ñu leeralaat ko tuuti mooy ndox ñetti xaaj la am bi ci ndëkk mooy ndox moo xam ne dafa laab te mën a laabale mooy ndox moo xam ne melokaanam bi ca cosaanam la dara changé wu ca du ngat gi du caf ko bi te du façon bi boobu mën naa laab te mën naa laab te mën naa laabale bi ci ñaare bi mooy ndox moo xam ne moom mën naa laab waaye mënta laabale mooy ndox boo xam ne cosaanam li changé na lenn ci melokaan bi wala lenn ci caf ko bi wala ngat bi boobu moom mën naa laab waaye mënta laabale beneen bi ci des mooy ndox moo xam ne dafa am sobe ndox moo xam ne li ko soppi ci cosaanam la sobe la boobu moom mënta laab te mënta laabale lu dul rek li ci borom xam-xam yi wax kon loolu moo aju woon ci baab boobu léegi borom téere bi tamit muy indiwaat baab bu am solo ñu naan ko baabul aaniya mooy buntu ndab yi ci ba tey ñu ngi ci bidaayatul mutafaqi boobu nag moom borom téere bi juróomi takk la ko takk bi ci njëkk mooy daabitul awal mu ne yu baaxu istimaal kullil aaniya illa dhahab wal fidda nee na bépp bagage boo gis bépp ndab suñu ndab mooy ñuy jëfandikoo bool yeeg cin yeeg kudd yi nee na bépp ndab boo gis rek dagan na ñu jëfandikoo ko ba mu des nag ndab boo xam ne dañ koo defar ci li nga xam ne moom mooy jamaa wala urus wala or loolu daganul ñu jëfandikoo ko am na nag ñu koy def da ngay gis kudd yoo xam ne ñu ne kudd yi ci or lañ ko defaree wala jamaa wala urus loolu daganul islam day tere loolu baaxul ndax day indi li nga xamante ne moom mooy puukare ñaareelu kii bi takk bi mooy aaniyatul kuffar tahiratun ma lam yu'lam annahum yastaxdimuunaha fi najasatin nee na li nga xamante ne moom mooy bagage yi kuffar yéeféeri li nga xam ne moom la ñuy defar nee na loolu laab na ci ñun nag ci lu ñu xamul ne ñoom bañ koy defar nag leerul ne ñoom jaxase nañ ci ñu am solo maanaam ñun dañ koy jëfandikoo jàpp ne laab na ba ñuy am firndeel ne ñoom kat ba ñuy defar seen ndab yi dañ cee laal li nga xam ne am na sobe beneen takk bi mooy azmul maytati wa qarnuha wa sufruha wa xaafiruha wa shi'ruha wa sufufuha wa rishuha tahirun nee na li nga xamante ne moom mooy yaxu medd nee na yaxu medd moom loolu laab na loolu laab la ak tamit béjjëni medd ak tamit li nga xam ne mooy ay weyu medd mooy wa sufruha wa xaafiruha tamit suñ ko waxee wee la comme genre weyu gëlëm nee na tamit wa shi'ruha ak karawu medd wa suufuha tamit ba tey mooy karaw mooy comme karawu xar ak wa rishuha dunqam yi nee na loolu laab na medd nag suñ ko waxee mooy mala boo xam ne day dox rek ba ci yàgg rek mu daanu faatu bokkut ak boo xam ne dañ koo rend ak mala bum mënti doon am nañ ci yuñ ci di dinañ ci tudd ci kanam nee na yooyu seen yax yi liñ tudd seen yax yi seen béjjën yi seen wey seen kii yi seen karaw yi seen dunq yi nee na yooyu yëpp dagan na parce que yooyu da ngay gis nga xam ne dañ koy jël di ko mën a jëfandikuwaat di ci defaat yeneen ñeenteelu takk bi nee na jamiul juludil maytaat tathuru biddibaaxi illa al kalba wal xinzira nee na mbooleem deru kii boo gis maanaam medd seen der yi ko dina ci mel ni deru xar nee na medd boo gis seen der yi dina loolu dina laab ci nañ koy laabale su fekkee nag dañ koo fulli comme ça ni tabaski da ngeen di gis deru xar yi tabaski su jotee niñ koy fullee am nuñ koy def noonu daal di koy
ràcc def fi benn bant daa ci di def li nga xamante ne moom mooy doom loolu mooy fulli nee na mbooleem deru médd yi lépp dina laab ci naka lay laabe nag suñ ko fullee nag ba mu des nag deru meddu xaj ak li nga xam ne moom mooy mbaam xoo nee na loolu moom daganul même suñ ko fullee daganul léegi ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy takk juróom bi nee na yu sannu taxtiyatul aaniyatu wa ikaul asqiyati wa ixlaaqul abwaab wa dhikru smullahi alayha inda nawmi nee na sunnaal nañ ñu lii ni nga nee na sunnaal nañ suñu demee ba nga xam ne ñoo ngi waaj a tëdd ñu muur bagage yi nga xamante ne moo ne ci biti ñu muur ko li nga xam ne dañ koy fat ñu fat ko li nga xam ne dafa saañeeku ñu ubbi ko loolu sunna la kon loolu ñun jigéen ñu bàyyi ci xel bu baax ba nga xam ne suñu demee bay tëdd lépp loo xam ne bagage la paan la moo xam siwa la moom moo xam ay ndab la loolu warta faraat ci biti loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere loolu dafa bëgg ñu koy fat su fekkee yoo xam ne ay guttu la wala lu mel ni ay ndaa buñ ko bàyyi noonu loolu nañ koy muur loolu sunna la kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digla loolu nag suñ koy def ñuy wax bismillah suñ demee ba nga xam ne dañuy tëdd kon loolu mooy li nga xam ne moom moo aji woon ci baabul aaniya léegi ñëwaat ci beneen baab mooy ñetteelu baab bi di baabu qadaa'il hajja mooy baabu bunt bi nga xam ne day wax ci faj aajo suñ ko waxee mooy tuur ndox wala dem ginnaaw kër foofu moom ñetti takk la fi borom téere bi wax takk bu njëkk bi mooy maa yuxramu sittatun maanaam sooy faj aajo dafa am yoo xam ne dañ koo xaraamal ne loolu bu ko def soo demee bay faj aajo yooyu dañ koo xaraamal loolu nag ñu xaraamal juróom benn la bi nga xam ne moo ci njëkk mooy istiqbaalul qibla wastidbaaruha bila xaailin nee na bi ci njëkk mooy comme ça ni soo demee bay faj aajo bul jublu li nga xam ne moom mooy penku maanaam bu ko jublu nii bu ko wan ginnaaw tamit ci loo xam ne amul kiiraay gis nga moo tax ñi nga xam ne dañuy tabax ñoom war nañoo xam lii ba nga xam ne suñuy tabax toilette yi moo xam chaise anglaise la wala beneen chaise bi warta jublu penku maanaam dafa war a par exemple su fekkee ne penku baa ngi nii toilette bi nii la war a jublu nga xam ne kiy faj aajo daf koy wetu warta jublu penku waru ko woon ginnaaw waaw warta jublu penku waru ko woon ginnaaw loolu mooy li nga xamante ne moom mooy chaise bi fii tamit loo xam ne tamit du toilette parce que par exemple nit ki day dox mën nay dox ci àll bi ba yooyu dab ko ci su ko defee tamit foofu suy faj aajo warta jublu li nga xamante ne moom mooy penku te warta woon ginnaaw penku bi daf ko war a moyu bi ci njëkk ci yi nga xam ne moom la ñu araamal ci nit ki ñaareel bi li nga xam ne moom la ñu araamal ci nit ki suy faj aajo mu bañ koo def mooy fii qaari'ati tariq wa zilli wa mawaridin naas maanaam su fekkee yow da ngay dox ci mbedd ba yooyu arrivé la bu ko def ci nga xam ne mooy yoon wi te bu ko def tamit fi nga xam ne garab yi nga xam ne dañoo am li nga xam ne moom mooy ker parce que parfois da ngay gis nit ki dem ci àll bi da nga fay gis ay garab yu sedd ñu ne la foofu bu fa dem di fa faj aajo parce que ki nga xamante moo nekk ci àll bi moom suy dox ba sonn foofu lay dem pour kerloo fa ak foo xam ne tamit nit ñi dañ fay wite ndox lu mel ni teen bul dem ba ca pigub teen mooy fi nga xamante ne fi la nit ki di taxaw di loolu poli foofu mooy pigub teen foofu tamit bu fa dem ba foofu naan danga fay faj aay yooyu loolu dañ koo xaraamal ñetteel ba mooy wastal qubuur fi nga xamante ne moom mooy kaw bàmmeel loolu moom yaakaar naa ne sax moom kenn waru koo def lu dul rek ab kàccoor moom dem ba ca kaw bàmmeel moom di fa faj aajo loolu baaxul loolu dafa xaraam ñeenteel bi mooy fi nga xam ne moom mooy fil maa'i raakid maanaam ndox moo xam ne du daw comme bassin yi da ngay gis foo xam ne day doon mbalka mu ngande xam nga foofu dañ ñu def si ndox mais ndox mi du daw suñu nee ndox muy dal mooy comme mel ni ndoxu géej xam nga ndoxu géej moom lépp lu ca dugg ci sobe daf koy génne foofu nit ki mën na fee faj aajo mais nag su fekkul ne ndox boo xam ne dawul comme ndoxu géej ak ndoxu dex yooyu foofu kenn mënu fee faj li nga xam ne moom mooy aajo comme mel ni bassin yu nga xam ne yu ngande yooyu mbalka yi ñu ngi ciy def ndox yu bëri bi ci mujj mooy juróomeel bi mooy fil masjid ci jàkka tamit kenn du fa faj li nga xamante ne moom mooy loolu moom mooy aajo kenn du ko faj jàkka nag jàkka moom ak nu mu mënti demee jàkka daal suñ xësee rëdd ne lii daal jàkka la tuddi ko néegu yàlla jàkka la moo xam def nañ ci móol nañ ko wala móoluñu ko daal moom jàkka la kon loolu mooy takk bu njëkk bi tamit ba tey sooy faj aajo al istinjaa'u bi warsin aw azmin
aw taamin maanaam su fekkee da ngay faj aajo nekk ci nga xam ne moom mooy àll bi nee nañ la soo fajee aajo pare bul jëfandikoo daal bul fompoo li nga xam ne moom mel ni ndéef suñ ko waxee mooy neefare nag loolu bu ko lii ndax loolu dañ koy jëfandikoo am na ñoo xam ne dañ koy lii nu ko dañ koy togge comme ñun suñ dëkk ñun dañ koy togge su demee ba wow day def comme matt wala comme këriñ ñu koy togge wala yax tamit nee nañ la bu soo fajee aajo ci li nga xamante ne moom mooy àll bi bul jël li nga xam ne moom mooy yax di ko fompoo wala lu mel ni ñam wala fooy bu ñu bind tamit li nga xam ne alquran la kon loolu mooy takk bu njëkk bi ci baabu xadaayil xaaja ci buntu sooy faj aajo takk boobu nag bi ci njëkk nee na leen juróom benn mbir la yoo xam ne dañ koo araamal pour nit ki du ko def suy faj aajo lu araam nag képp koo xam ne def nga ko da nga ci am loolu nu tuddati yàlla borom bi subhaanahu wa taala def la ci mbugal ñaareelu takk bi ci sooy faj aajo nee na maa yukrahu arbaatu nee dafa am loo xam ne ñoom dañ ko cee sib loolu nga xam ne nag dañ ko cee sib moom ñeent lan nee na mooy bi ci njëkk mooy alkalaam fii asnaay xadaayil xaaj ngay wax am nañu wax ne soo duggee ci douche bi moom foofu mën ngaa wax mais nag soo demee bay faj aajo ci fi ngay toog di faj aajo foofu moom doo wax foofu nee nañ doo wax wala ñaareel bi mooy ci li nga xam ne dañ ko sib al bawlu fii mahabbir riix maanaam su fekkee da ngay dox ci mbedd wala ci àll bi ba li nga xam ne moom mooy tuur ndox arrivé la nee na la sooy tuur ndox bul jublu fi ngelaw li du ëppee xam nga soo nekkee ci biti ngelaw li suy ëpp yow di nga xam ne côté bii lay ëpp léeg-léeg sooy boyal nga dégg ñu ne la buntu fourne bi pousse tourné ko ni ndax ngelaw li nii lay ñëwee léegi nag su fekkee nit ki dafay dox ci àll bi ba tuur ndox lii ko dab ko fa suy tuur ndox bu mu jublu fi ngelaw li du ëppee ndax su fi jubloo suy tuur ndox li muy tuur ngelaw li da koy ëpp day ñëwaat ci yaramam wi te du xam fenn fu muy dal te su defee noonu day ànd ak li nga xamante ne moom mooy sobe si ñetteel bi mooy istishaabu maa fihi zikrullah maanaam sooy faj aajo doo fi ne daal di tudd li nga xamante ne mooy turu yàlla ak comme niñ ko waxee tamit doo jëfandikoo loo xam ne di ko fompoo loo xam ne dafa am turu borom bi subhanahu wa taala ak al istinjaau bil yamin maanaam sooy demee di tuur ndox boo paree sa loxo càmmoñ moom ngay jëfandikoo pour raxaso yoog sa loxo ndeyjoor kenn du ko jëfandikoo soo demee di faj aajo ak aajo bu mu mënti doon loolu mooy ñaareelu takk bi ñetteelu takk bi mooy maa yustahabu mooy loo xam ne dañ koo sopp loolu moom ñett la bi ci njëkk mooy sooy dugg ci douche da ngay wax bismillah loolu nag doo xaar ba dugg ci douche bi wax bismillah ndax douche comme niñ ko waxee sànq kenn du ci tudd turu borom bi subhanahu wa taala waaye sooy dem ba nga xam ne yow daan nga douche bi tuuti rek si ngay wax loolu bismillah nga wax ñaan bi allahumma inni a'udhu bika min al xubusi wal xabaa'is mooy yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci li nga xamante ne moom mooy seytaane bu ñuy wax xubusi ak seytaane bu ñuy wax xabaa'is léegi nga daal di dugg daal di jiital li nga xamante ne moom mooy sa tànku càmmoñ moom ngay dugal sooy dugg ci douche bi sooy génn nga njëkk a dugal nga njëkk a génne sa tànku ndeyjoor sooy génn nga wax xufra naka kon ñu baamtuwaat ko gaaw li nga xam ne moom mooy baabu qadaa'il hajja mooy buntu boo xam ne nit ki da ciy faje aajo ci loolu la wax maanaam nit ki suy faj aajo loolu borom téere bi daf ko takk ñetti takk bi ci njëkk mooy dafa am loo xam ne dañ koo araamal loolu moom nee nañ kenn du ko def sooy faj aajo wax nañ ko nee nañ bi ci njëkk mooy doo jublu penku doo ko won kanam doo ko won ginnaaw su doo xam ne amul lu la frontière ak moom beneen bi mooy doo tuur ndox wala ngay faj aajo ci diggu yoon yi wala ci ker yi wala foo xam ne nit ñi dañ fay witt ndox comme li mu wax ci piggu teen doo ko def tamit ci kaw bàmmeel doo ko def tamit foo xam ne ndox mi dafa taaju du dem doo ko def tamit ci jàkka soo demee tamit doo fompoo li nga xamante ne moom mooy ndéef wala lii yax wala ñam am loo xamante ne tamit dañ koo sib li nga xamante ne dañ koo sib moom tamit lii la ñeent la bi ci njëkk mooy alkalaam wax maanaam dañoo sib sooy faj aajo ci biir faj aajo bi ngay wax ñaareel bi mooy dañoo sib ngay tuur ndox ci fi nga xamante ne moom mooy ngelaw li fu muy uppee ñetteel bi mooy doo wax li nga xam ne moom mooy turu yàlla sooy faj aajo tamit soo paree sa loxo càmmoñ ngay raxasoo sooy dugg ci loolu mooy li nga xamante ne dañ koo maanaam loolu mooy li nga xamante ne dañ koo sib sooy dugg soo liyee ba pare
sooy faj aajo pare doo jëfandikoo sa loxo ndeyjoor loolu ci li ñu sib la bokk. li nga xamante ne dañ koo sopp mooy sooy dugg ci douche da ngay wax li nga xamante ne moom mooy bismillah daal di wax ñaan bi ñuy wax ba pare sooy dugg nga njëkk a dugal sa tànku càmmoñ sooy génn nga njëkk a génne sa tànku ndeyjoor soo génnee nga wax li nga xamante ne moom mooy xufraanaka. kon macha allah lii mooy li nga xamante ne moom lañu tënkoon pour leeral ko rek ci ak tënk ci gàttal ci li nga xamante ne moom mooy set ndax li nga xamante ne moom mooy laab ndax laab dafa doon loo xam ne dafa am solo ndax nit ki su fekkee laabul du mën a taxawu jaamu yàlla yi ni mu ware su fekkee dem nga faj nga aajo te lii woo raxasoo ni nga war a raxas bam set nga jàpp mu normal loolu doo mën a def li nga xam ne moom mooy jaamu yàlla su fekkee tamit yor nga sobe wala sangu li nga xam ne moom mooy sangu set te taxawe woo ko tamit doo def li nga xam ne doo mën a taxawe li nga xam ne moom mooy jaamu yàlla yi. kon ñun mbokki soxna yi ñu bàyyiwaat ci bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy laab ak set bokkul. set baax na mais laab moo ko jiitu laab mooy dangay laab ba nga xam ne yow di nga mën a taxaw pour def sa jaamu yàlla yi après nag set bi soog a ñëw. laab du set rek xëy sangu ba set daal di sol sa yëre la génn déedéet loolu ci la mais li ko jiitu mooy dangay laab soo waree sangu maanaam soo gisee li nga xamante ne moom mooy régal su dogee rek dangaa war a dem sangu ji bul avancé soo waree jàpp tamit dangaa war a jàpp soo seqeeg sa borom kër ba tamit foofu tamit dangaa war a gaaw rek sangu loolu yëpp ñu bàyyi ko xel ñun mbokk soxna yi. kon lii moo doon li nga xam ne ñu ne nañ ko leeral lu ci jub ñu xam ne ci borom bi subhanahu wa taala la lu ci dëng ñu xam ne ci sama motadi la ak sama ñàkk sama àlliwa sorowul di jéggalu nag bu baax a baax di toog ci suñuy kanamu oustaz ak suñuy kanamu azatisa ak suñuy kanamu yaa Zeyda di wax ñu ngi ci tuub bu baax a baax di wax ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.